defal dafa bëri ñoom da ngay nekk jigéen juddu rek rafet bokkut ak sénégalais nga juddu wolof juddu ñuul ñaaw didim xasaw rawatina nag ku mel na yow xaw ma foo bokk mais fa nga bokk ñëpp ay doomu xaraam lan yow toos pël yi yàlla da leen a defal lu mu defalul kenn ci àdduna pël yi ñoom ku leen laal ma dëgg sa ndey ci internet bi su ngeen bëggee di am jàmm bàyyi leen pël yi lay défendre ku ci laal pël yi ma raxasoo sa lëfal ndeyaa ba leen pël yi de il faut laisser les pël tout tranquille pël yi damaa bëgg ñu dund àjjana pël yi damaa bëgg ñuy dund àjjana ci biir TikTok bii biir Sénégal fu mën a dem nan am jàmm nee na ay samay nekk ak moom guddeeg bëccëg sama amoore préféré di pël ngay dugg ci pël yi Khadija sama jigéen bi di pël rugi di pël keneen ak keneen di pël ngay saaga pël yi di leen xas boo laalatee pël yi ma dëgg sa ndey toos bu ma déggatee ñu ne wax nga pël yi dara mat booy toos damay kat sa ndey de